yep jaay mag 2.0 ak marosi té lañ cessé benen nalan bay jaaj international mais dañ ko xam xam nga ce début xam nga bina tambalé Italie xam nga parce que ñu jik saare dis ben jour international ñu am nañ jour bo xam ci vente ce hek da ak depuis Sénégal 2009 puis fa dem Italie de jouer sur mon Mujay fa la commencé puis continuer avec football bi ba yalla def ma am ci contrat prochain de 2013 à Juventus Sport de Prague. Bima démé mo nek ci ligéy bi di jang italien ak di dem comme centre formation ben équipe bu ndawlo won ma ci fi nek di jogo ko daanu bien vrai que bon agent mënu lo yo fenn fofu parce que nga am fo lo woné ba paré bon lolou lañu gëmon ñu tok ñaari at nak ñetti at nek ci di jogo daanu change ci ñaari équipe ba tay yalla def nak ben contrat avec Juventus. Et avant moi, trouvé contrat où j'ai avec un agent italien. Moi, j'ai aussi ben championnat mai juillet. Vraiment championnat où bas le bon tout est après bon. Moi, j'ai le ramener c'est peut-être mon le gros ram. Ouais, voilà donc maintenant mais bon, il y a aussi si moi suivre peut-être d'une beaucoup de monde ça d'une aigle taille pour sortir ni comme taille mais d'abord d'une aigle professionnel quoi. Parce qu'on a qualité musicale tu m'entends. Voilà, lolu nak next di liguey tay bo détente situation contrat buñ ci ka muy Juventus wa ko fa lepp commencé quoi wa dem chimbi lañ bu ko xam parce que ñu dig sa ñu dem bay ngi dem Portugal pour signer contrat dig sa rek dem ci quoi gaay lañ bu ko xam ndax nu mu démé non parce que dafa gaaw ci ay 2 heures de temps lañ ko li jetti ñu dégg quoi ya dogal parce que man dama juyo Hongrie demone pour signer contrat Portugal et Sporting Lisbonne. Juventus m'a dit après, bon, il faut que vous signer un agent à l'intérieur, il faut aussi hôtel, tout ça. Je suis conduit de faire un transfert, mais je suis joueur. Si je suis un journaux, après, je suis un journaux, après, ñu ko waxé nak après bon ñu né ko non ñu né sans bi amna ñu contrat déjà ci ñu fait nek ci Chine depuis comme ça bon mom équipe bu mo changing ko fa am doole la manam mo fay manager agent bu ñam mom mo indi joueur fofu mom lañ ko sas dal bon su leen ñu intéressé nañ ñu yobbu fofu expliquer dal amna ay xaliss depuis comme ça xam après non bon ñu bon mais 20% mën na rek ki wuñu ko won quoi deglu ñu ko rek comme ñu day wax bon après mu wax suñu agent ma balen fofu ñu ñom ñu discuter man ma yegg suma hôtel ci kaw suñu neeg bi quoi après suñu ñu def proposition suma agent suma agent ñu discuter man dem ak ki kat doon wax avant ñu muy wax dafa melni deug la lu wax woon nako su leen ni deug la nañu wan lu leer quoi ñu jité comme ça ci la mu contacter nak deuk bo fulé wa Chine wax leen la même chose ñoñu appliquer lu mu wax quoi envoyer ko ben pré-contrat lañ koy wax quoi buñu woné né rek li boko d'accord li ñi lay démé quoi 300 millions jëlu ñu jour dama la ndaw ko class pal ko wala babel wala ñu dem ñu lam mo def dara ñu bien vrai que tay am na un contrat 4 ans lolu mo waron suma dem pour chez mais bu won sax question de mëna tok concurrent de Falcao lolu du problème quoi mais je veux pas être là pour concurrent wala dara parce que xamona mo nek tam dina jouer mais peut-être manam jeu bi mo comme ni ma fa nek won tant de jugement mo match tous les matchs de mon jouer mo permettre tay mo dugal bi yoy yep lolu mo waron ko jouer Non, mais
nit ko xamantene kuy wax fulam la xam ak après man gennu ci dara mo frappe bu ngi genn dem ci tout mais sama loxo jëmu ci mom la lako déjà rek bañ jëlé championnat ñu roga genné photo def fa sa photo wa parce que lolu bu ñu def ko tay ñom dafa am ñu doxalé tay ñom bu ñom bëf rek mom dugul photo bi mais bu ko seen média bi diko dugal moy man xamna média bi fu mu nek ci bir la nek quoi ci gib bi wa fi nga xam moy page Instagram bi bu dée bu koy dugal tay ñom war nañ ko sax wax né ni la wa bien vrai que ñom bu ngi ci and ma tax na duma dindi ben jour parce que jour yi comme man lañ comme yow amul staff amul dara bon jour yi fa né ak ben coach bon comme mom mo ci talon mo nga xam moy ndey mi mom moy mo jité gib bi mo ci talon bu lolu am motax mu dindi photo c'est ça mais tay bu doon dama def lo xamantene sax ñepp ñu koy compte bu ba la am tok quand même drous mais ñepp adna yu ñu ci and do Belgique fofu ñu nekk ñom parce que mëno jël yeneen jour yo xamantene tay jouw ñu ben minute man ma jouer du ko lay bu duggu ñu sport du mo du ko nango aussi ama mon championnat bo du best man quoi comprendre bu ma jouer 2004 boy ñom xamana signé une pro voilà légui pour wala né nit dafa am lo xamantene fo meunti deuk deuk boy dem dang koy indi quoi parce que man bima démé truc lolu la waré lolu ma yalla jox parce que nit li nga bëgg mom moy sas yalla la ci fekk ci quoi tu vois lu ko tay motax sax yeen say yeen wax yi kala saray wax yi bari won ni ama parce que comme que équipe bo xam level dañ ko bari manam champion yi ko bari parce que tay grave saray boy 4 jours fa nek tay ba ben ama fekk wu li dal la tay lamina yi fa jour yi bari ay les boy fa nek ko nek Belgique lolou da len metti surtout capitaine vice capitaine boy bi nga xam mo won door penalty nek comme ça ama waaw ko suñu jël ñoon tek ko suñu kaw ñoon bien vrai que boy wo lolou waxuma boy wo sama lolou luma ko nangu ci adina lolou bokay def da ngoy def ko xamantene tay jaax nañu football quoi mak la ñu joxu cieur aduna fu mu taxaw ñu joxu cieur mais boy yo ñoon ñu romb xam ngeen quoi tu vois non vraiment am lo xam man duma joggé ci équipe man ci équipe mak la joggé comprendre la la gel boy xam lu ne non ci équipe mak la joggé ma ñew fofu nonu Bruges et que ay boy ndaw di len ni nangul yeen affaire yi yow ñu ko nangul quoi comprend lool boko defé rek boko nangolé mo moy continue tay manam lool boy non même africain nek fofu non tan dama lay ko wax mo waral tay ñom mout li ñu def ñu nek lañu def lool ki xam ak man nak ñu jëm essayer def yoy jalu quoi c'est ça lool commencé ni problème bi xam ak coach bi nak xam nga coach lolou mëna dila fayanto lo wara football do football entraînement waaw affaire yi non bon ma xamné nak joju parce que lolou mom walam la mom moko pogné tamit bo dugg ci terrain bi wala dara c'est tout non na dara quoi mais da lu ndaw gëna sa kër dañ la bëgg do ko wa lolou mom kër bi yow agent bi mu démé non do agent bi lolou ku ñuy dox galé bi ñun do ñu joxon galé ba 30 avril bay 30 avril man bu may dugg ci dama fay lepp au lieu do dégg par mois la wara fay man dama fay ndo yépp ba 30 avril yalla def corona bi ñew corona bi ñew 15 jours avant bon ñu ko am même problème ñun buñu gisé situation rek pour guen rek ñu guen quoi parce que man instant bobu sax paré won na amon na d'accord équipe bi xamné bien vrai que championnat ñu nane tass ak du tass xama mais man bon suma gisé vol dina djema delu Italie wala Senegal quoi de toute façon man fi sama prêt ni dia ni tok solution amnu pour guena ci la date bi jot mu waxat ñu neñu bo leen gennul le 30 parce que ñu wax ñu ko lu leen ko dañuy genn dañ ne ko suñu amé rek dañ ñu genn parce que tay mu ñu top genn fi am solution fu ñu dem ouais ñu ko expliquer lolu mu neñu bo leen gennul date bobu ñu ko dugal ci les réseaux sociaux yi après non xam nga ko da nga refuser guen ci kër gi bon ak ñoom man mané ko dugalal ko ñu 30 jëne dugal ko dootu ñu guen sax bi ñuy tok xam nga parce que dañ fay musuñu la ta am amal ben mois yo kër sa bo nekké 6 mois bo fay 3 mois lañ la wara guené 4 xam nañ suñu droit aussi mané ko li ñu wax ni amul sax mané ko déjà yow lu al fi li ñu wax né nek instant bi moment bi tollu kèn amul droit loué kër kèn amul droit guen boro lu yeuk parce que ça bi lepp taxaw fofu lepp taxaw en Belgique ana ko yow nan nga meune louer yeneen nit fan ngay jaar
bandeira quando aí eu não contei para vocês sufo o genre que o noir não pá o gelo nem nega fai genre gelo não pá mas é bom avocado muito bom o valor pá avocado muito gelo belga lá avocado louco a cola somos tramis somos agente italiano muito com bola muito boa ele pula a mão de cabeça muito sabe sabe ele é técnico quer um ouro lhe quer um ouro nem mas eu pouco aí eu não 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 lhe quer mas ele quer ele nit a fazer mas fui do con se quando é plágio né aí tudo isso ele fez no lugar comprar deu bom deu tangle quando é bom bom apesar de eu ganhar isso eu não pude dar sim para ganhar kamu ni mom logis ni bindé lolou ngay japonais lolou dafa bindé bon may dafa refusé guéri kërëm bi sa péré la refusé guéri kërëm ma fima nékon néwuma déjà un ni té buñu réfléchir té wone xam fofu néwuma mo buñu mo tok mo fa dara genre donc pour tok ni dé parce que am buñu mo bouger am mo vol am dara demna wa sama agent wax ni mo organiser jet bu jël ko pour guéri dem du europe quoi dem tok italie ba ci karam la ma ñu sé après demono na may sénégal la wa fay code bi yo da dura né como não vá vamos correr já se vier para aqui há problema mas mais isso do novo aí serve a lá mas isso do aí tem que ir lá balbi mo mais lhe pôr mam isso não acha lá galos mo aí isso mas há mais só mais um pouco só mais balbi eu acho mais um pouco tipo quando vem se adina vou ligar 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 o profissional da série vou falar com o Hamo joguei no Grêmio na Copa do Mundo de Jogo joguei no Deschamps joguei no Europa League joguei no Copa da África Hamo joguei no Jubilidade Hamo te esse jogo no Santiago do Guarte a mim dessa ação eu calamo Hamo adina fui no Negrini e tá aí daí tudo só a forma caráter vai amanhã na Danga Preto Hamo kam noy dohe ñu da nga rew man du lolu man kenn gënuma am yar parce que tamit dafa no xam tane ci at ni fo mo koy dohe pour ñu la respecter quoi surtout ñun nga xamantene ay noir la ñu nekk ci simit bi football xam nga et fofu jambar ak sa qualité mo lay may pour ngay mën liggéey di am li nga bëgg am xam nga parce que bu doon fi Sénégal kassé amul problème parce que Sénégal xam fi ñepp rew mais ko ngay am teew comprend lu ko nit woné rek nga génné sa boss ça parce que tay mënu ma ñëw fekk la yow ngay wax ak man cër am bay sawane man ma ñëw di wax yow di yo comprend amul mu nekk sa Instagram bi ba do suivre sa président bi xam nga su mu dugulé légui ben affaire bu ndaw gaay café ko xam nga lu mu déwé ko wor ci réseau bi waaw xam nga wax parce que tay peut-être mo né mo sama Instagram su na tok mu dugul photo mu wor dara di xol comme gaay rek gaay ni ci ni repère rek di xol rek ñep mais pour ñu dugul problème la xam nga ñi xaar dugul ñu xol ah Instagram ça way pour lool du pour dugul di xol dé ay dougal c'est statue statue yeen say nga dougal photo jami ni lay bégué ni mëna content parfois nga def direct ñi nga xam di lay bégué ñu content ngeen waxtaan mënu ñaan nak yeen say nga dougal ñi nga xam di ci ñu ney ci ñu ci bu tout bon am problème yeen do ko occuper quoi mais da ngay xam ni adina ñun ñëpp ñoy am dafa am ko lay bëgg am ko lay bañ xam nga dafa am gaay lan la woon borom Dakar quoi jour Dakar billahi parfois gaay rek mo na mbay moy jour Dakar quoi bi da ben taw ñu be gaay la jour Dakar xam nga bay xalé jigeen ko bi def beug la djub le deul quoi bay comme ila djub bu jigeen ni xam nga genre inférieur quoi ay mbay jappal bay sumul fi mbay woy fi xam nga lu defé lol boy achal bi ngeen lu wala non lol xam nga fi Sénégal bo way do mer rek ñu ko gëna non lo débé comme nga tenu ma kër suma bobu c'est que ñepp jamm di dun yo xam sama passion la woon bu gol bo ñaan yalla naan yalla ma yalla may xaj ma dem ma yalla may xaj dem ma ko sa di ko di nga wax du deug ci yow deug ci yow walé sa xalé suma grand wala suma frère jamm ñu sék vraiment mais deug na len def ay business auto pa yow walé non li def ay business auto xama tay nit ñu dara rek sa frère bëgg ko non la démé rek mais tamit question de ñu def business vraiment auto non mom day way man ñu ko bu tay mëna auto bu ngor neex suma arranger tay bu bëggé mëna né bok su dé dama koy jaay tamit wala ci mais c'est pas que da ko bëggé dama koy jox
2.0 wa yalla sembi gain commencé ko wax ak